dalé na jam sen na sen sen youtube ta sen fo bu de gan ga bonen ki am tane modi soko no stress mi am tane ngi résider feulé ci barça mom mo don na yëkëti ay cadeau jëmele ko ci ki am tane modi dof nday nam mom nak da ko don ñaaxat ci ni ko dof nday nekkal nit ndax li nga am tane mom nga nekké ci di wër di yor ay semeñ di diko taxawal ci mbéd yi ci aju néna ko yoy yépp waxan nako ndax te dañ ko waxon na la ko yow barki demb ki nga baye sa semeñ ngay gaddu ci fo jaar diko fa yor ak di jaay bandi bandi lok yi ci aju ndax te lam ko ci tegal modi niko yow da am lo la war amna lo xamanteni tamit mo lay xaar waaw mëno yor ay semeñ ko lo wax nga gor ko yi ci aju niko lol dul war la war modi lan kula saga nak ya xam kula saga mom fayu ko ndax te fayul ndax te rew mi mom comme ay saga la nit ñi man bu la saga nga fayu waye dal nek fi yor ay semeñ di jamar lu melni ku yor ak ku gor garaba ge ci aju lool mom wax te fi yalla neena ko yow refetul wa dañ diko nak boy sonko yi la ñokoy def ndax te ñom dañu bëgg dal ngir gor leen ray leen te di kasso wa loolé nak la ko ki di soko wax waye soko lam terminé moy di niko ki nga xamanteni mom moy sarak joji nga xamanteni mom nga dem gor ko semeñ lool mom refetul ndax te yow mom dof nday di nga dem kasso di nga demat kasso dañ ko yene ma lako waye wax deug yalla li nga def mom ci fekk nit dem gor ko bolé ci ak tiré bal lool mom man na la yobbu ndub sen wa melni nak lata ki nga xamanteni modi soko di paré xamna rek ki nga xamanteni modi dof nday mu jëlen ko jëli ñi nga ko jëli rek nit ñi di wa sûreté urbaine nak moy ñi nga xamanteni ñi ki di commissaire Sankaré mo leen yoré mo leen jité ñom ñoko mujjé jëli manam téyiko.